sallallahu ala nabiyina muhammad wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad julli gu ne da nga ko dégg loolu nag mooy julli ci yonent bi loolu nag lu am barke la moo tax sëriñ bi itam fasoo woon nañ ko waxee léegi at mi da koy xaaj ñaari xaaj juróom-benn xaaj yu njëkk yi day tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom-benn xaaj yu mujj yi xasida yëpp ci julli ci yonent bi la koy def xasida yi mu def ci julli ci yonent bi nag moom la sëñ bi wax ne sëñ bi sëñ bàyyi nañu fi lu bare bare yoo xam ne ci la jëm bokk na ci muqaddamatul xidma nga xam ne lépp weesar la sëñ bi def ko bi mu laata dem ci géej gi ak lu mel ne mafatihul bishri moom way la di xasida julli ci yonent bi ba tey nooru daare ni noonu moom it yaakaar naa mooy gi gën a gudd ci xasida yi ndax gisuma xasida gu gën a ëpp burul xasida weesar yi ci ay way daanaka moo ci ëpp moom it julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaalibatul maraaxib moom fi ne ni ñu bari fonk nañ ko lool xasida la goo xam ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam donte sax xasida yi dana nga dégg ñu ci wax ay xissa yoo xam du wér xissa yi ñu ci wax yi ci bari wérut waaye loolu sequt ak dara jeexit yi nga xam ne moo nekk ci mbindum sëñ bi ak jeexit yi nga xam ne moo nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy xasida yi am na ñoo xam ne dañuy wax ay xissa ngir bëgg nit ñi gën ko fonk waaye loolu yaakaar naa taxul kenn gën ko fonk ku koy fonk da koy fonk ngir yàlla ak li mu nekk mbindum sëriñ bi ak li mu nekk mbind moo xam ni tudd yàlla la goo xam ni mas na cee jaare saxol defam bu ko defee itam julli ci yonent bi Sëriñ Tuubaa daa jàpp ne loolu farata la ci jullit bu ne ndax yàlla moo ko digal wa sallu alayhi wa sallimu tasliman yàlla moo ko digle mooy julli leen ci moom kon loolu farata la ci jullit bi donte benn yoon la ci dund mënta ñàkk xaw nga war nga wax ci sa dund allahumma salli ala sayyidina muhammad loolu farata la ci benn yoon ci sa dund yaa ngi koy waxaat na yooyu naafila la bu ngeen seetloo farata bu ne dafa am naafila xam ngeen ne julli farata la waaye li ci farata mooy juróomi waxtu yi suba ak tisbaar takkusaan ak timis ak gee waaye julli ni mu amee farata noonu lay amee ay naafila mooy boo jullee suba bala ngaa julli suba ñaar rakkaay yi ngay julli loolu naafila la bala ngaa julli tisbaar ñeent rakkaay yi ngay julli ak boo julli tisbaar ba noppi loolu naafila la bala ngaa julli takkusaan am na ñeent rakkaay yu ñu fiy julli loolu naafila la bala ngaa boo julli timis ba noppi am na juróom-benn rakkaay yu ñu fay julli wala ñeent wala ñaar Sëñ Tuubaa wax nañ ne Sëñ Tuubaa Sëñ Mouhamadul Bachir wax na ne ci Minanu Baaxil Xadim ne Sëñ Tuubaa bu masaa julli timis ñaar rakkaay yam fay julli Baqara la ci tari ak Ali Imran moom la ci da tari foofu nag boo ma nee ñaar baax na ñett baax na ñeent waaye loolu naafila la ginnaaw boo jullee kay danañ fi def ay naafila yu bari bokk na ci mel nga julli am na ñuy julli fukki rakka teg ci sabaga tërmi fukki ñett ñi nga xam ne dañoo jël al wirdul maxuus loolu sart la ci ñoom nga xam ne ñoom ni seet dañoo war di julli da nga am fukki rakka ci guddi gi mu dañ naafila yéene ci xiyaamu léegi boole jeeg sabaga tërmi fukki ak ñett comme ni ñuy def ci koor Cheikh Bou Khoudoss mu baax mi daana mas na maa wax ne ma moom niñ koy naafilaa ci koor gi rek la koy naafilaa bu dul koor moo ñaari si bëgg na si la ci tari loolu nag Sëñ Tuubaa daan wax ne ku mokkal alxuraan looloo ci gën ci boo jëlee wér du maaxuus boo ko mokkalul na nga ci tari ñett Lixlaas Sëñ Tuubaa moo daa wax loolu bu ko dee kon julli dafa am ay naafila waaye koor itam am na naafila gi ci farata mooy ramadaan mooy weeru koor bu ko weesoo koor yi ñu defaat yépp koor yu naafila la juróom benn fan yi nekk ci weeru koor yi ak bisu arafa ak yeneen ak yeneen ak yeneen bu loolu weesoo itam bu la mel ne asaka am na farata mooy li ñuy wax asaka li ñu ciy génn nga xam ne farata la yàlla ko moom waaye am na naafila mooy sarax aj màkk am na farata mooy xaj bi nga xam ne benn yoon lañ koy def ci at mi waaye umra mooy naafilaam jaamu yàlla yëpp day am farata waaye day am naafila julli ci yonte bi itam noonu la defee dafa am farata muy benn yoon ci rek dund mënta ñàkk nga wax allahumma salli ala sayyidina muhammad bu ko defee yeneen yi ngay defaat yëpp naafila la naafila nag mooy loo xam ni ci la ñuy àggee ci yàlla bëgg la fi ni farata yi dañ la ko sant boo ko defee dalaa war boo ko defut dalaa war waaye suñu borom da wax ne ma taqarraba ilayya abdi
bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam mooy sama jaam bi lim may jaamoo amul lu ci gën lu ma ci gënal farata yi mooy loolu dana ko sant soo ko defee baax na soo ko defit bis dina ñëw nga xam ne defoon koo gën moo boo faatoo yàlla dana ko fayante yow waaye nag naafile yi loolu yi ci ngay doone masalan wàllu yi nga gis yëpp lu cege ne yemoon ci def farata yi teg te julleeg war farata teg déedéet naafile yi ci la yàlla boole ci nit yàlla yi ak wàllu yi ak mu bëgg la da ca ndax xadis boobu da caa teg ne wa ma laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili xatta uhibbahu mooy sama jaam bi bu defee farata yi ba noppi nag la mu cee tegaat ci naafila bu dee ci naafilay koor yeeg naafilay julli yeeg naafilay salaatu ala nabi yi ma waxoon ak naafilay aj màkk yooyu ma wax naafila yooyu ngay def nag suñu borom da wax ne boo koy def bu yàggee yàlla da lay sopp xatta uhibbahu